waxee mbër yi bëree sax ruus dafa rukiw waaw ay combat mbapat boo yoo xam ne ay combat mbapat lañ ñuy ubbil arène nationale bi ñu dafay bëree mbapat yoo xam ne loolu ci kii bi lañ waroon a dem baas ci koñ yi mbapat medd way mbapat medd maanaam ñun léegi dañ toog arène nationale bi nga ñëw di tëgg man même bu may kon yow d'accord nga li ak bàyyi li mu wax dañu war a est-ce que ñu catégoriser licence yi ci bopp Lamine wax naa waaw dama lay wax li bàyyi wax man déggul ma dama ko yàgg wax man dañ mos a toog CNC may leen man promoteur bu ndaw la jàpp naa ne maa fi gën a néew doole waaye waratuñu accordé di régulariser grand combat li si mbër mu amul sa 1 million day gis mbër mu bëree benn combat ñaar ne la grand combat laay bëree du la faale sax promoteur ñëw tëgg ko grand combat ñooñu làmb ji jeex yow sécurité bi état war a jël wala yow promoteur bi nga war a jël doo ko def gars yi duñ bàyyi xel ne làmb am na mu nekk làmb ju booboo gën a garaaw nag booboo gën a garaaw ndaw boobu noonu ngay booy jóg pare def ci dëkk bi lu wax ñu ne làmb léegi nañ jël suñu matuwaay ñu defar ko bu fekkee yar bi dafa ma war a dal mu dal ma su waree dal sama morom mu dal ñu retenir làmb ji loolu moom jam li may simol bi moom du làmb rek mais làmb da ci raw mais simol bi leen rek moo koy dindi muy football bi muy leneen ku jàpp ci koñ comme ni wax léegi sanction bu sévère bu sévère rek wallaahi day dañ parce que mais bu sévèrul bu la jàppee génn 1 an 2 ans non yow lii am na yoo sax jërul di wane dafa ñaaw des fois bu làmb amee kuy simol nag di dugg làmb moom laa kuy këf ci kii dugg làmb Lamine ma wax leen de simol bi ngay gis nii mooy topp Modou Lo mooy topp Siteu moo may topp keneen ñoom groupe la ñoom làmbul guy gi day dëkk Guédiawaye su leen def fu nekk ci gox dañ naan dañuy fayeeku ji ànd ak guy gi gunge ko ba stade guy gi dugg ñu dem dëppaat dem kore ji beneen mbër mi billaahi àndaal ak moom gunge ko ba stade mbër yëpp dugg ñu toog taxaw ay bànn garage ñoom dañ la naan dañoo war a liggéey dañuy fayeeku ji Lamine ma jox la exemple waaw man am na ko wax man bi may signé Thiès mi ngi may dégg bi may signé di Thiès boobu yàkkan la woon maag tafatin kalaaf bi waaw sama oto moo tourné bi mu tourné ma gis ko muy agressé benn femme man maa wàcc te yéen a doon waaye déggoo li ma la xanaa mi ngi may dégg nga naan maa wàcc jour wala noppi am ak man jàmm jour boobu la gëj a wax ci man lu baax te xam na très bien bari na quoi am na solo man yooyu man du ma ci bëri ay fans parce que yi bëgg wala tey ñu ñëw dagg sa yaram ay aliya bi mafia bi nii man ñi mën a toog nga fekk ma man may signé mbër nga dóor ma wala muy jaar nga ne ma doo fi jaar wala may dem di yóbbu ay nit naa leen yoral paak yoral jaas mi problème Lamine mag def on l'avait souligné ici si suuf bu ñu wax affaire violence bi mais nu noonu wax non si làmb la bokk bu ñu yàq làmb ji il faut que làmb ji jax ñu ne gis nga lii ñu def nii pourtant ma def non affaire la ba mu xante wu mais loolu mooy indi violence non violence loolu ñaari ma gën a rek loolu ko sax d'accord violence bi tamit loolu it la waaw mais ñaari small bi mais waxante kaddu yi mais loolu si biir c'est moins grave par rapport ak small mais ñaari mbir suñu dóorante ñaari supporter dañuy dóorante ak mais lépp lañu boole si biir non nday rekuma promoteur buy tëgg ñaan nga yàlla ñaari mbir waxuma la dóorante mais bu dul saaga ndey rek ñu defante parce que mooy jaay salaam loolu ça n'a rien à voir ak léegi gis ngeen problème bi mooy nit ñi ñoo yarul seen doom yi ba pare ñoom tamit génn nekk ci mbedd mi bëgg imposer seen bopp naan liggéeyuma wala nangam fii dëkk bi ci ñëpp la méttee ci ñëpp la méttee mais da ngay tegu ci yoon moo gën nga jóge ci làmb ji dem ci làmb ñu juñ ñu ko ñun waa làmb te li jam wax ñoon jógewuñu làmb dugguñ ci làmb jugu dagguñu bii defuñu dara bu ñu def stade yàlla jox añ yàlla man depuis combat Zarko la kii laa dala jënd billet ba tey maay jënd billet promoteur bu ma tëgg dama naan sama xaalis ñaata mën a génne ko léegi jëluñu sax décision naan dañuy dagg billet am na solo mais small mooy lan Simon keroog gouverneur bi ñu laajte lan mooy small Simon mooy jaas yi génne topp mbedd mi Simon daal mooy këf mooy agressé rek ak tàppate ànd ak fukki moom kenn ñu mutu jël daw parce que man Simon kii ni muy wax nii man pour man sax bokkul ak agression sax Simon ndiiraan la groupe la dox am si biir ful bi ñu décider ñoom képp ku ñu gis mu yore lenn dañ koy këf day leer naa yëgee bu ñuy dem fi ñuy dem loolay si leer naa bokkul ak yor moom booy ay supporters yu xeex ça n'a rien à voir avec supporters yi léegi def ñu bàyyi après man bu ma ñëwee def ñëwal xam nga lii maa ngi doon alerter lu yàgg def nañ fi émission je crois ma doon wax nii suñ deful attention ci tëjum làmb lañ jëm parce que man lii laa doon xaw a gis parce que affaire dafa grave gis nga lu dem na nga xamante ni gis nga ministre de l'intérieur du n'importe quel ministre
ministre régalien la maanaam dama ay mission yoo xamante ne bokk nag ministre yu ndaw ndawaan xam na lu xew xam na lu xew am na mbër yoo xam ne fi problème mu attali mu taxawu leen sax xam na lu xew ay mbëri mbër doo tudd mbër mu xam réalité bi nekk ci làmb mu xam mu toog nit ñi xam ni di fréquenter nekk booy banlieue bi xam lépp voilà benn lamb du ko rëcc. loolu déggoo li ma la wax ay ba bàyyi leen ko mu léegi nag defal ministre de l'Intérieur boobu bu toogee jël décret bi muy décret da nga ko ci jàppale ci ay conditions mayel de mu def loolu bi mu amee sax dama ne policiers yi saa su mbir amee dañuy def seen rapport yéegal ko ci hiérarchie bi ci kaw te loolu yi ñuy wax ni yëpp ay small soo demoon tey li nga xamante ne mooy conseil présidentiel wala conseil ministériel buy am président dañ koy waxtaanee. parce que lépp loo nga xamante ne dafa laal askan dañ koy wax. dafa am journaliste bu tudd Maty Sarr Niang bu ñu agressé. waaw def ci poste. waaw soo xoolee après agression am sax dafa mel nii xaw ma ndax dafa am rapport ou pas ci la annoncé ne gouverneur bi day woote gouvernance n'est-ce pas sous la tutelle du ministre de l'Intérieur loolu am na wala amul. ñu gis fi ay images yoo nga xam ñu ngi ko doon dawal sànq ay nit yoo nga xam ne ñu ngi la doon agressé. c'est-à-dire nga man xam nga li may bañ du ñun kase. waaw ñun dañu régler suñu mbir. ñun bokkuma ci ko voilà. buñ toog naa non amul football am na fa non su amee feneen aussi am na ci concert yi am na ci parti fu ne am na fa. waaye ñun nañu régler ñun suñu bopp. Lamine man démb yëpp dama doon seetaan mbër yu ndaw yi di xool seen face à face. termes yi ñuy utiliser yëpp ay termes nante la. ay termes banditisme la ay termes délinquant la. amu fi benn mbër bu taxaw naan booy bul géem sama kóol bi. waaw gars yi def ko challenge di ko ree. mais loolu c'est extrêmement grave. vraiment vraiment. man li ma xamoon ci game mooy jouer. mais game mooy sàcc. n'est-ce pas nga dégg mën na la ay woo sa rës. woo sa rës mooy woo sa rësaleur. ay code la. mopp sa jam. waaw mais c'est des termes yoo nga xamante ne nii booy dañ koy dara. bu ngeen ci jàppul booy ay aléa ay mbay siise ay termes yoo nga xam ne ay coupe carré coupe rectangle xaw ma coupe mais c'est-à-dire dafa dafa ak niveau boo nga xamante ne bu dara sax image bi ñuy wane ñi koy wax image bi ñuy wane ñoo njëkk yàq comportement làmb gis nga xam nga ñooy wax loolu gang yi ñooy waxee noonu gang yi ñoo am ay termes yoo nga xamante ne nii maanaam pour code la seen diggante ñoom seen biir am na code yoo xam sax kenn doo ko ci télé bi loolu su ma ko woon fii code yoo xam ni il faut que gars yi ñu comprendre gis nga booy mbëri ndaw wax ma nag ay guy gi ak yu demee mais booy ndaw mbëri moo li jam wax léegi rek mooy mbëri yi ibbi stade bi yu tuuti ñoo gën a noon posan waaw xaaral mu développé maa ngi ko mu développé ba pare waaw c'est-à-dire ñoom mbëri ndaw